xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Boubacar Seye di njiitalu Horizon Sans Frontières ginnaaw ba justice française jëlee ay ndogal yu tar daal di koy teg ci ndodd Marine Le Pen daal di koy tere mu daal di nekk candidat lu tolloog 5 ans ca réewu France leeni mel daal di ne sabab kii di Boubacar Seye mi nga xam ne dafa am akub double nationalité benn bi di française benn bi di sénégalaise leeni mel daal di ne sabab mu daal di àddu jëmale ko ci mbir moomee kii di Boubacar Seye ne lu leer ba am moom mooy que ne parti bi nga xam ne moom la Marine Le Pen di diriger foofee ca France te muy Rassemblement National ne parti boobee du ju xalaat bu sell la daal di juddoo ndax ne parti boobee lenn rek lañ mën moom mooy daal di boddi xeetu nit ku ñuul maanaam racisme waaye tamit daal di boddu diine l'islam maanaam xénophobie ne li ni mel nag moom moo war a sabab parti boobee di Rassemblement National war a tuta am ca réewu France mi nga xam ne moom daal dina ci am akub pàcc ndax ne lenn ci moom foofee ca France la daal di bokk waaye tamit kookee di maître Boubacar Seye daal di wéyal ne lu leer ba am moom mooy que ne du daal di yem ci ay kàddu rek jëmale ko ci parti boobee di Rassemblement National te mu daal di nekk ca France ne dina daal di amal akub pétition ngir nit ñi daal di koy signé bu ko defee ñu daal di dissoudre parti boobee ñu dippee RN Rassemblement National ba parti boobee dootut amati fenn ndax ne lu ko tax a jug moom mooy boddi nit ku ñuul waaye tamit lu ko tax a jug moom mooy daal di boddi diine l'islam. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.